salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal ba tey Oustaz Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te di leen siyaar. te di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh bi. sëñ bi tey dañoo bëggoon dañu ñëwaat si loo xam ne ñëwoon nañ si fan yële sax waaye suñu commentaire yi dañ ci bëgg nga gën leen si ñëwaat nga gën leen ci waxtaanal dañu bëggoon rek nga wax ak ñun si wàllu am-am. waaw wàllum am-am waxoon naa ci te it dama ci bëgg àggali lañ ci doon wax. ndaxte doon na loo xam ne ci jamono jii ñu toll la ma ci waxoon dinaa am lu ma la ci waxaat. gis nga ndem booy dund lañ la koy laaj muy alal boo deewee ti taxul nga mucc ca ndax danañ la ko laaj kon booy dund na nga def sa kéem kàttan nga góorgóorlu ba am ko. wala nga am loo fi ba. ngir ëllëg nga ciy suur. bëgg xaalis du gàcce. bëgg xaalis du ñàkk a jublu suñ borom bëgg xaalis du dangaa bëgg àdduna waaye daf fekk dangaa bañ ku la yeb foo fekk ku bëgg xaalis dafa bañ ku ko yeb moo waral yu bari yoo xam ne nit ki war na cee góorgóorlu ngir wàllum am-amam te kuy dund da ngay def yëfu kuy dund la sëñ Cheikh waxoon moo waral yu bari nit ki daf ko war di moytu te di ci góorgóorlu bu baax ngir wàllum am-am te dinaa la mosal yi nga xam ne mooy nit dinaa la ko wax tey gis nga ku ci maytuwul mbalit moo jóge moo fekk ñu koy bale fajar ba dajale ko nga ñëw jëllu ko sa tànk day nit te na nit ñi di moytu tey xollitu soble wala xollitu nen di ko dëgg fajar même xollitu gerte sax mag ñi ña ngi koy aaye moo waral képp ku koy jëfandikoo jaañeen yeeg faaleen yi bu leen ko jëfandikoo ba noppi da leen ko def ci poubelle yi day gën te it di wax it ni góor guy bokk ak jigéen saabu foo ko fekk day tëju ndax jigéen bu tollee ci gis mbaax saabu boo xam ne moom da cee teg loxoom yow nga ñëwaat jël ko di ko sangoo da nga umu te doo xam li la ndax jamono jooju bañ na ko ba suñ borom ni mu la ko araamalee moo waral lépp lu mu laal rek bu laal. dégg nga te nit ñi nañuy moytu bu baax lenn lii mooy di ànd ak sobe ba noppi tëw a sangu ndax da ngay gis koo xam ne dafa ànd ak sobe ba noppi sanguwul te nañuy moytu di saw di taxaw. ngeen jéggal mi ci kàddu gi di tuur ndox di taxaw niñ koy moytu kuy tuur ndox na nga toog bu nekkee tubéy nga sol na nga dindi benn tànk bi nga mën a toog nga tuur ndox. dégg nga tuur ndox di taxaw loolu bokk na ci luy nit ndax da ngay ànd ak sobe te doo ci bàyyi xel. dégg nga te na nit ñi di moytu yenn bés yi ñuy wattu am na bés yoo xam ne ku ci wattu ci banque ngay dee am bés yoo xam ne ku ci wattu doo deewaaleeg bor am bés yoo xam ni képp koo xam ne ma ngi koy faral di wattu da nga gudd fan est-ce que xam nga ne bésu altine muy lundi képp koo xam ne danga see wattu ndel ba mu set wecc ñu bindale ci faatiya ba mu jeex ñaar danaa la ko waxal di nga gudd fan sa wërsëg dana yaatu lool te sa karaw dana bi jaamu te benn feebar da ngay màgget bëñ du fëqu tànk du dam loxo du foxoj daray sa dund gi du ci yàqu te faate rek nga ci bind te bésu lundi lañ koy def te dinaa la mayaat si watu dara gis nga bésu jeudi boo ci watoo nga bind salaatu faatiha 7 fois jël karaw gi nga watoo nga lakk ko nga def ko ci saafara si di ko sangoo gis nga ni sa karaw di saxee bëreendoo noonu la sa wërsëg di mel day sëq ba noppi di jug comme ni karaw di jugee xam nga karaw buy jug kenn du xam fu mu jaar kenn du xam ni mu jugee sa wërsëg noonu lay mel kenn mënu koo téye te kenn du xam fu mu jugee te dafa yomb salaatu faatiha 3 yoon rek juróom-ñaari yoon rek nga bind ko bésu jeudi nga boolee ko sa karaw boo watoo bésu jeudi bi nag ngay watu ñu bindal la ko bésu jeudi bi nga lakk ko jël ko def ko ci saafara sangoo ko bu nekkee jeudi boobu mënoo ko cee bind nga bàyyi ba beneen jeudi nga bind ko denc karaw gi bu ko defee nga lakk karaw gi doo ko ci def noonu danga koy lakk def ko ci saafara di ko sangoo na karaw di jógee la sa wërsëg di jógee dégg nga waaw sëñ bi ñoom dañuy am ñu ngi am gaa ñu ngi wërsëg bi mu ngi bëri waaye téye bi loxo yi ñoo ko mënta téye bu ñu am rek day dem waaw gis nga tey maa ngi ñëwoon ci ba tey gis nga ñaar laa la koy waxal ci nit ak am-amam nit ak am-amam dafay mel ni gone ak yaayam dégg nga gis nga xam nga ni yow mi nga xam ne yaa jur dangay sàmm tey ji sa doom na ngay sàmmee sa doom nag noonu nga war a sàmmee sa alal gis nga nit ki tey yenent bi nee na nit ki buñ nangu sa alal nit dagaale la ñaanuñ ko yàlla ne day nangu sa alal nga xeex ak moom mu rey la dangaa mel ni ku dee si xare donte sa alal kese la sa alal nga xeex seen nit ba faatu ci dangaa mel ni ku dee ci xare kon yenent bi réel na alalu jullit bi
te it def na ci benn barke boo xam ni bañ na ko ba dane la boo ci xeexee sax dangaa mel ni ku dee ci xare kon sa alal dafa war a am lu mu lay jaral waaye jël alal di ko yàq foog ni yaa baaxoo yaa ngi def lu lay lor xam nga lan moo gën a bon mooy nga jëf joo xam ne après da nga ciy jëlee ak lor yàlla bañ na ko ba dama leen a santul loo leen mënoon kon nit ki na ngay sàmm say alal te maa ngi lay waxaat beneen mbir gis ni ma la waxee nga sàmm sa alal noonu laa lay joxaatee beneen message gis nga foo fekk ku nay du bari le mën ngay am waaye doo bari le nit mën naa tabax ay kër waaye bari lewul ndax day dee ñu doon def ci lu ñaaw nit ki boo tanee nit dimbali ko ci sa alal li nga gën a bëgg dee ko joxe boo koy joxe doo ko ñàkk ndax mag damaa waxoon Ceerno ndeysaan nee na mu woon joxe demut dafa wuti waaw kon kuy joxe foo ko fekk du ñàkk dégg nga te loxo buy sa maam nee na loxo buy joxe mooy gën mukk loxo buy nangu kon nit ñi nañuy faral di joxe gis nga nit ki mënoo koo tane ba noppi mën koo dimbali ne doo ko dimbali waaw ki nga tane nag dimbali ko ndax bu la tane woon ñaan nga yàlla mu dimbali la dégg nga ñun du ñuy tubaab moo mën tane la lijjantiwu la boppam lay lijjanti ñun ay africain lañ dañuy tane dimbalante waaw ndax ñun xooluñ matériel waaw Afrique loolooy suñu patrimoine mooy xooluñ matériel ñun nit ñi la ñuy xool waaw léegi sëñ bi dañu bëggoon nga ñamal ñu balaa émission bi de ku bëgg ubbeeku total nan nga mën a jëflanteeg moom lan nga ko mën a defaral dinaa la mosal nag ñaar gis nga nomba gi bañ na ko ba ñëwut ndax mënuma cee defar loo xam ni téewu na loo ci defar yàlla def si baat kon yàlla na ko yàlla saxal Abdourahman ibnu Awus jamono moo ci ëppoon alal te gis nga am na sangat gu muy ànd ak mag ñi di ko woowee siru dunya sangat googu ku koy sangoo doo ñàkk muy jigéen di góor di mag di ndaw sangat googu ku koy sangoo doo ñàkk waaw munu ne nga koy sangoo di ñàkk munu ne waaw moo tax mu doon sangat goo xam ni képp koo xam ne bëgg nañ mu am mag ñi sax bañ nañ ko ba ne sa biir kër boo fa bëggul nit ki am bu mu laal sangat gi gis nga sangat boo ci defoon nii sa loxo rek raay sa loxo rek ngay seetlu gis ni muy fere nga xam lii du sangat gune waaw man maa ngi gis ci bindu maam Abdoulaye Niass mu naan képp koo xam ne bëgg ngaa am na nga koy jëfandikoo ci bindu maam Abdoulaye Niass du waxantu te du caaxaan saalum la waaw moo jur mooy waajuru Baye Niass maa ngi gis ci bindam waaw dégg nga si téere bi bu mag bi naan Salma Siita dégg nga mu ciy wax ju rëy ju am njariñ moo tax mu doon sangat goo xam ne tey jii képp ku ñuy jox Abdourahman ibn Awus te ci àndaale juróom-ñaari sangat lay àndat sangat gu nekk bokkut ak morom gi am na Jalaalul Kawni xaw du mag ji da nga leen daal weexal dëgg ñu war laa dugal xalwa duñ la ko dugal moom lañ lay daggal xaatim bi ne la yóbbul nga yóbbu sangoo ñetti fan rek aayee commencé gars yi naan kii ku ko taal nangam ak naan te nag dina am lenn lu ma leen mosal ci Jalaal gis nga gone gu ko bàyyiwul di liggéey gis nga Jalaal xam nga lu tax mayam xaw a yéeme ndax da lay tëj ay fan door di la ibbi te dafa bëgg ginaar gu weex rawaan bi dafa bëgg ginaar gu weex waaw dégg nga waaye nag ndaw ñi nañ ci def attention bu baax waaw am na ñoo xam ne nag feebar la leen def te Jalaal ku koy liggéey warul di ànd ak sobe sa njàpp warul di toj fekk jàpp wo gaaw na nag ci noot jaami gaaw na ci ubbi wërsëgu nit ki gaaw na ci bay rek am na suñ benn gone Jalaal moo ko génnee àdduna yal na ko yàlla yërëm moo tax at mam ko sangoo at moomu lu nekk am na ko bokkul ak nag sangat gi may wax ça fait 2 moom Jalaal bi mu sangoo woon dafa am doole ndax ruuye bi la jël loolu xale du ko sangoo boo gisee mag ñi yenn ubbeeku yi ñu naan la boo amul sa 40 ans doo ko laal waaw moo tax yenn sangati moo tax gis nga Abdourahman ibnu Awus nomba googu góor jigéen mag ndaw tey ndaw sax la gën a baax nga xool surtout nag jigéen ñi nga xam ne mënuñ yor lu toog yàlla dogal nga am ko na nga sant bu baax dégg nga waaw képp koo xam ne nag woote na incha allahu rabbi tey dinaa wax benn mbir man rek maa fi def nga woote même pas une semaine nga jot sa nomba kon na nit ñi di teey waaw na nit ñi du teey dañuy xam ni ka ñuy wax ak dafa regg waaw ku regg nag moom alali àdduna mënu koo tiital ok dégg nga ok numéro yi ñoom ñoo nekk noonu si écritel bi 77 853 67 95 benn bi di 78 287 25 44 adresse bi nekk benn brak si wetu hôpital bi ku fa ñëw rek incha allah soo wootee ñu jël si la di leen jox rendez-vous suñu beneen émission